xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. ministère de l'intérieur lan moo tax Barthélémy Dias moom mii day du fekkee li nga xam ni moo di dialogue ba wala du ci dem. ministère de l'intérieur Bamba Cissé daan nay dajale jeudi parti politique yi ak société civile bi ci waxtaanee processus électoral bi waaye ci annonce yooyu nag daal ci ay défection yoo xam ne am na ci salle d'audience ba loolu yi day mën naa nekk ab calvaire semé. Barthélémy Dias nag daan nay bokk ci ñi nga xam ne nag dañoo buudee moom mii day daan nay am beneen programme ci même jour bi. Les Échos di annoncé kan nag l'ancien maire de Dakar moom mii day dina dem ci assemblée générale de son mouvement dénommé Sénégal bi ñu bokk. journal ba tey di préciser que ni rencontre bi nag daal dina am ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur loolu nag daal ñuy couronner ab tournée qui l'a mené à l'intérieur du pays dans le cadre de ses dox mbokk. kon nag daal nañu xam ne ni moom Alaaji Barthélémy Toye Dias moom du fekkee benn yoon la nga xam ni moom mooy am di ab ndaje boo xam ne Bamba Cissé ci boppam moom moo ko daal di woote woo ko parti politique yi société civile bi ngir ñu waxtaanee processus électoral bi ginnaaw boo xamee ni daan nañuy woote woon ci assemblée nationale saa si L29 ak L30 bi modifié ko loolu yi nag ñu bari daal di jàpp ni loolu yi moom moo waroon a waxtaan bi moo waroon a jiitu loolu yi. waaye ci loolu yi ba tey bu ñu sukkandikoo ci SAR la sénégalaise de l'Allemagne moom mii day daan nay xam ne ab xeex bu métti moo am ca dialogue bi nga xam ne waa Pastef ak coalition Diomaye ñu ngi koy amal ca ministère de l'intérieur loolu yi day ñu daan xam ne ni ministre bi sax daan nay arrêté dialogue bi lu toll ci 15 minutes loolu yi nag daal ñuy xam ne ni parti yu bari demuñu loolu yi daan xam ne moom Sarr waaye ci loolu yi sax gis nañ ay vidéo yu génn di wane ay nit yoo xam ni ña ngay jàppante bay weccante ay kàddu yu xaw a ñagas ñuy xam ne ni ay partisans yu président Pastef bii di Ousmane Sonko la di ay militants Pastef ak ñoo xam ni dañoo bokk ci coalition bii di wuy turu coalition Diomaye président. d'abord bi ko si notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen